salaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Kobbie Mainoo Manchester United kayiti xibaar bi xamal nañu ne kat jamono bi club bu anglais yaa ngi koy topp bëgg ko signé jëlee ko foofu la di Manchester United. gone gi li muy am xarañte tàmbaleegul saison ak Manchester li ko waral xam ngeen ko Manchester United système bi ñuy footballé ci jamono bile mënuñu jouer ay milieu de terrain yu bari ci biir digg bi ndax ñaari joueur képp ñoo ci mën a titulaire te kooku nga xam ne moom la ñuy wax Ruben Amorim dafa tànn ki nga xam ne mooy Bruno Fernandes ak Carlos Henrique Casemiro léegi nag ci remplaçant yi itam ba tey jii Kobbie Mainoo amagul chance am démb nag bi ñu ko laajee li mu wax mooy Kobbie Mainoo dafay xeex place am voilà nee na Kobbie Mainoo Bruno Fernandes lay xëccool loolu kay mooy Kobbie Mainoo ren moom du football ndax Bruno Fernandes xam ngeen ne mooy star Manchester United at yi yëpp moom moo fa nekk voilà kon jamono bii bu fekkee moom nekk na fa Kobbie Mainoo war a xeex ak moom xëccoog moom place am loolu dina yéeme. beneen mbir bi ci xew mooy démb gis nañu ne sax dugalu ko te Bruno Fernandes génn kon ba tey ji dafay war a ne gone gi chance am bareetul te nag avenir la voilà léegi nag club bu anglais yi ñoom jamono bi comme dañoo bëgg lu baax voilà ñëpp daal dinañuy jog ngir wutali ko bokk na ci club yooyu di ko topp Tottenham bëgg na ko ak ñi waa Brighton bi nga xam ne dañ ko dóor démb waaye nag Chelsea football club bi nga xam ne moom it gone gu baax la bañ a gis moo ngi ci Fulham ñu ngi ko ciy dégg ak waa Brentford kon 5 lañu Tottenham Brighton Chelsea football club Fulham ak Brentford juróomi club yi yëpp day club yu baax lañu fu mu ci dem bu amee temps de jeu baax na waaye nag jamono bi moom ca Manchester United day toog di seetaan rek voilà amagul chance am jamono bii ki nga xam ne mooy coach bi la mu wax yaakaar naa ne leer na Bruno lay xëccool Chelsea football club googu leeg jamono yi ñu ngi ci li nga xam ne mooy marché bi ba léegi ni bëgg signé ñaari joueur waaye itam bëgg a jaay ñaari joueur mu ta ficci li ko waral mooy Chelsea li tax ba tey ji mënagul ndar képp transferu Garnacho te ñu njort ne xëy na dina sotti wala boog bu Xavi Simons mooy mbirum Nicolas Jackson ak ki nga xamante ne moom la ñuy wax Nkunku nga xam ne ñoom ñii day daanaka bu fekkee ñeneen ñëw nañu dañuy jàpp ne Chelsea dafay dajale ay joueurs di leen dundal waaye football moom dootu fa ne ndax ñëpp mënuñu football te nag gis nañu ne ki nga xam ne mooy Christopher Nkunku ak Nicolas Jackson yi ñaari joueurs lañu yoo xam ne Chelsea bu ñu sañoon tey ji ñu dem kii di xibaar baa ñuy xamal ne njëg gi nga xam ne moom la Chelsea di xaar ci Nkunku ñu koy xayma ci 40 millions de livres muy xaalisu Angleterre 40 millions de livres boo ko doublé nag moom lay xaar ci Nicolas Jackson voilà xam nga mbir mi nag foofu la reeloo Nkunku moo gënoon cher waaye nag jamono bi ci njaay mi moo gën a yomb Jackson daal xëy na fi mu ne nii ci la Chelsea bëgg xaalis bu takku xëy na ndax gis na performance yi mu jot a def ci at yi teyit club yi nga xam ne ñoo koy bëgg voilà gis nañu ne xëy na war nañu mën a def koppar yu ñu toll moo tax 80 la ñuy xaar ci kooku di Jackson waaye itam 40 ñu koy xaar ci ki nga xam ne mooy Nkunku loolu mooy xibaar bi ñu am tey ñaari joueurs yi nag ba tey ji kayit xibaar bi yegg na ci di ñu xamal ne ñu ngi entraîné ak groupe bi maanaam écarté nañu leen ci li nga xam ne mooy match yi duñ leen convoqué ci match yi ñuy football waaye nag bu ñuy entraîné équipe bi ñoom dañuy entraîné ak groupe bi ndax kan ñu ngi sóoraale bu fekkee ne xëy na marché bi tëj na te jëriñu wuute nañu ak yeneen joueurs yi nga xamante ne jamono bi seen mbir moom takk na suuf ku ci mel ni Raheem Sterling bi nga xam ne kayit xibaar bi mu ñuy xamal ne Chelsea bu gisee même 20 millions d'euros mën na ko jaay waaye itam kooku nga xam ne ñu ngi koy wax Ben Chilwell ak ki nga xamante ni mooy ñoom Benoît Badiashile ak ñooy ñëpp jamono bi maanaam ñi war a dem xam nga dañoo xaw a takku loolu ndeysaan waaye daal ki nga xam ne mooy Raheem Sterling bi nga xamante ni xëy na salaire am xaw na 10 te nag contrat am 2027 la yem voilà Chelsea football club moom bëgg na koo jaay lu yomb bu dee am na club bu ko bëgg 20 millions de livres xëy na sax ne nañu mu jaay ko lu ko gën a yées ngir wàññi li nga xamante ni xëy na mooy masse salariale bi loolu kay di xibaar ba tey de jot na ci yegg bu dee Ben Chilwell moom même bu fekkee ne gis nañu sax ku ñu ko abal wala njëg gu xéewale dinañ ko jaay wala loolu it kay di xibaar dal na ci yegg waaye daal ñaar ñii nga xamante ne ñoo gën a cher mooy Jackson ak Nkunku moom voilà jamono bii ne na ñu ngi entraîné ak groupe bi te la ñu gën a njort mooy xëy na balaa marché bi tëj dinañu dem ndax Bayern Munich nekkoon na ci Nkunku tey jii am na xibaar bu bees ci kooku de Jackson xibaar bi bees ci Jackson mooy Bayern am nañu accord seen diggante ak Nicolas Jackson voilà kay di xibaar ne li ñu xamal mooy des na diggante joueur bi wala diggante Bayern ak ñii di waa Chelsea maanaam club ak club foofu la desee ndax li tax mu desee foofu mooy kat ki nga xamante ni mooy Bayern li mu bëgg mooy ñu abal ko Nicolas Jackson Chelsea football club nag moom loolu arrangé wu ko nee na li mu bëgg mooy jaay ko wala même bu fekkee Bayern da koy abbu maanaam dafay ànd ak li nga xam ne mooy option d'achat boo xam ne voilà dina leen wér ne bu saison bi jeexee ñoom dinañu ko jaay maanaam daal bëgguñu ko abule rek mu dem déng maam nawet wàcc mu takkaat ay bagaasam ñëw taxaw loolu moom Chelsea ñoom ne nañu bëgguñu loolu moo tax ba tey ji déggoo amagul waaye joueur bi moom jox na accord am ñoo ñi di waa Bayern na foofu nag am na lu ci ñuul mooy
bu ma visiter page yi nga xamante ne dégg maam ci Bayern la ñu aju yëpp voilà di bind seen information boo toppee li nga xam ne mooy commentaire yi nga xam ne fan si Bayern na ñu ciy ëpp mel na ni ñoom kontaan ñu ci transfert bi ñu ngi doon xaar yeneen transfert bu ci mel ni Jadon Sancho wala bokk yeneen joueurs yi nga xamante ne xëy na daal ñoom la ñu yàgg topp waaye mu mel ni daal kontaanuñu lool ci mbirum Nicolas Jackson bi nga xam dañoo jàpp ne xëy na Chelsea da koo soxlaatul tax ñu bëgg leen koo puus voilà ñoom daal jamono bi kontaanuñ ci lool kon bu fekkee Bayern seeni fans yi toowuñ Jackson kon kan mooy kontaan ci transfert bi xanaa sénégalais xëy na sénégalais yi nga xam ne bëgg nañ Jackson football voilà xëy na ñoom ñoo ci am li nga xam ne mooy mbégte tuuti waaye day man mi sax suma xel xaw na tey jamono bi léegi voilà olof yi dañuy wax ne nag daagu fañ la nobee te fant yi nag moom buñ la bëggul moom foo damit dégg nga maam doo fa am bayre kon moo ngi noonu dinañ topp mbir moom ba xam fan lay mujj jour bi daal joxe na accordam ñuy xaar ba xam ana lan moo ciy topp ki nga xam ne nag mooy Benoît Badiashile moom kay di xibaar li mu ñu xam mooy Bournemouth moo ko bëgg a signé Bournemouth daal jamono bi mu ngi ci kawam voilà ngir jël kooko di défenseur français bi lee ndax kat dañoo jaay seen joueur yi gënoon baax ci rawatina défense bi sabar ñi la ñu mujjee jaay foofu la ca Paris Saint-Germain bëgg nañ ko remplacer ak kii di Benoît Badiashile bi jógee foofu la di Chelsea Football Club mbir mi waxtaan baa ngi continuer ñu xool ba xam ana fan lay mujj ndax Badiashile bi ngeen bàyyi xel moom depuis ay mbiram ak Chelsea ndax bi mu commencé am jafe-jafe mu ngi bëgg a yàgg ndax daaw bi ngeen bàyyi xel ñaareelu xaaju saison bi dañ ko mujjoon able foofu la ci Aston Villa jamono bii mu ngi noonu voilà deful pré-saison ak ñoom ba tey ji ay mbiram voilà xëy na daal génn gi moom du mën a ñàkk jamono bi kon Brentford wala Bournemouth googu nga xamante ne ñu ngi ko ciy tudd xëy na ba fa demoon mën na doon li gën ci moom voilà ngir mu war a mën a dégg maam xëy na def performance yu baax yu ko war a mën a may mu signéwaat ci équipe yu gën a mag ki nga xam ne ñu ngi ko wax Pierre Hincapié nga xam ne mu ngi foofu la ca Bayer Leverkusen défenseur la voilà moom waa Uruguay kii di xibaar baa ngi xamal ne jamono bi Arsenal kat da koo bëgg Arsenal bëgg na ko waaye nag jamono bi Arsenal dafa am liggéey boo xam ne da koo war muy fexe ba wàññi yenn ci ay joueuram bokk na ci kii ñuy wax Kiwior nga xamante ne ab défenseur la mu nekk ci yoonu dem ca Porto Arsenal dafa bëgg a matal transfert boobu le maanaam jaay ko ba noppi beneen bi mooy kooku ñuy wax Zinchenko itam Arsenal da ko bëgg a jaay ñaar ñii moo tax Arsenal ba tey ji maanaam accéléré wul mbir yi voilà moom kooku di Hincapié bi nga xamante ni ab défenseur la bu am xarañte nekk foofu la ca Bayer Leverkusen arrière central la nee nañu sax de Tottenham dal dina ciy duggoon na ci bokk voilà waaye nag Tottenham moom la mu waxoon mooy ñu abal ko waaye mu laxas ci loolu ñuy tuddee option d'achat bu toll ci 60 millions d'euros Leverkusen daal di koy rejeté voilà Leverkusen ñoom bañ nañu ci loolu nga xam ne mooy ab léegi xëy na jaay cash fi mu ne nii moo leen arrangé te loolu xëy na moom la ñuy xaar ci Arsenal bu fekkente ne xëy na yitte woon nañu ko waaye Arsenal comme ni ma leen ko waxee dafa am li nga xamante ni mooy ay mbir yu mu war a lijjanti ba nuppi balaa muy dugal keneen ñoom nag ren di ñu jënd ci ay joueurs dafa bari lool ñoom waa Arsenal moo taxit foofu ñu am ay départ sinon li nga xam ne mooy pëcc xaw mën na am wala joueurs yoo xamante ni dañ fay tëdd di fayeeku te duñu liggéey bëgg nañu wàññi daal défense bi te ñaar ñooñu ñu tudd bokk na ci ñi nga xam ne fi mu ne nii de xëy na bu ñu demoon transfert bu dinañ ko war a mën a ndar képp Denis Ceballos joueur Real Madrid la Olympique Marseille moo ko bëgg Marseille nag jamono bi xam ngeen ne seen diggante ak Adrien Rabiot leeragul ba tey ji donte ne désert bi barki démb rek wax na ne moom ubbi na bunt yi xëy na kooku nga xamante ne moom lañu Adrien Rabiot duggaat ci li nga xam ne mooy squad bi waaye dirigeant yi ñoom waxaguñu lu jëm ci loolu ndax kat ñoom dañu koo takkaloon ay bagages am pour mu dem ndax ka mu jotee loon sax kooku jot nañu ko jaay moom dem na Italie dem na Bologna voilà jamono bi ki nga xamante ne moo ci des mooy kooku di Rabiot bi nga xamante ne moom tam mu ngi doon wut club bu mu dem comme nag ëllëgam leerul anytime mën nañ ko jaay tax na wala waa Olympique Marseille fi mu ne nii ñu ngi lijjanti keneen muy kooku di Denis Ceballos bi nga xam ne joueur Real Madrid la mbir moomu dinañu ko topp buñ ci amee yeneen xibaar dinañ ci dellusiwaat gars yi loolu la fi gënoon fes way leen topp Sen Sport 221